problème mu seer gi mooy fi ñu koy jëndee maam transport bi li koy dugal Sénégal moo seer tey ñoom bu ñëwee duñ ko mën a jaay mais marchandise bi dafa war a nekk marchandise yoo xam ne dañoo war nañu ci mën a jàpp bu baax a baax li wàcc port pour ñu mën a mu am différence pour ñu ci mën a am dara tellement dafa seer ndax boo bëggee jógee Guédiawaye ba Dakar transport bi taa duñ ci am yooyu yëpp boo ko jaayee 2100 2000 loolu daanaka mooy dara. mu mel ne démb dañ doon seetaan télé ñu gis ku si mel ne Guy Marius Sagna bi mu nekkee assemblée nationale mu am lu mu souligné lu am solo lu doy waar loo xam ne ñëpp a ko war a bàyyi xel mu mel ne bu ñu xoolee fii dañuy gis ni produit yi fi nekk yëpp importé la daanaka gisuñ fii boo xam ne Sénégal lañ ko defaree te mu nekk loo xam ne dàll bu dee nee dàll xam naa ko dem buntu Pikine di nga xam li may wax defarkatu dàll yaa ngi fa te bari nañ fa lool macha allah waaye ñoom prix ba ñuy defaree ak yéen nañ seen i mbir chéré daanaka tax na ñoom duñ mën a rivaliser ak ñii parce que dañuy jël produit yi jóge Europe wala feneen jël ko teg ko ci kaw sunu ouvrier yi nga xam ne ak ouvrier yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal di liggéey ñoom ñu war cee liggéey ñoom ñu jël ñee teg ko seen kaw ndax loolu point boobu noonu noo ko gisee ak ban njàngat nga ci am ak ban ñeexital lay am ci yéen xam nga différence bi rek da ngay xool ñun dañ boo xoolee différence da ngay xool xam nga différence bii lañ liggéey Sénégal bii fii lañ ko liggéeyee léegi différence bi mooy ñoom dañoo gisoo ñun dañoo amul matériel lii loxo moo ko liggéey loxo bii nii machine moo ko liggéey chinois la daal chinois yi léegi nag bii nii mi ngi génnee 1800 bii mi ngi génnee 1000 francs xam nga kon bii moo gën a yomb te bii moo gën a nekk qualité bii mais li tax bii di gën a njëkk a dem mooy bii dafa gën a taaru bi mais bii moo gën bi ude bi moo gën chinois bi mais chinois bi moo gën a rafet moo gën a gaaw kii boo ko commandé woon 10 paires mën na la suba lay pare waaw boo ko commandé woon 50 paires danaa la da lay jox dans 3 jours wala 4 jours kii da lay même jour mën na la di dugal 3 cartons feeg 2 jours moom mën naa laa liggéey 3 cartons bii nii kii nii loolu tax Sénégal da liggéey bi dafa yeex mu mel ne su ma la déggee kon mu mel ne su ma la déggee da ngaa bëgg a wax état bi ne ñu gën a dooleel ñu nekk si wetu wàllu artisanat bi même Sénégalais yi daal bi lañ gën a bëgg de mais taar bi moo des taar bi waaw mooy maanaam jumtuwaay yi liggéey matériel mais ñun ñoo leen xanaa xamoo ne ñoom daal bii nii ci ñun lañ ko jëlee liggéey ñoom daal yi ñuy liggéey Sénégal lañ koy jëlee modèle bi yóbbu ko liggéey ko indi ñëwaat jaayaat ñu ko mais liggéey boobu dafay gën a taaru ci ak environnement bi ñuy dund dégg naa la mu mel ne fi nga waxee mooy da ngaa woot Sénégalais yi ngir ñu dooleel seen i doomu réew ñu yor ay matériel bu boobaa nga xam ne lii ngeen ni jël di ko fa jaayaat maanaam mu dem sax ba yow mii tey ni nga yoree sa place fii nga mën a nekk exportateur maanaam ngay jëlee di yóbbu feneen di jaay jëlee sa réew di yóbbu beneen réew di jaay ñu bàyyi jëlee réew jàmm di ko indi si ñun réew loolu am na mais actuellement ne daal boo xoolee daal góor yi mooy daal uude yu góor yi lépp lu ñuy importé ndax ñoom dañuy liggéey yenn façon qualité yi mais bu dee comme jarax yi nii taux bi dafa wàcc ba ñoom mënuñoo liggéey bu ñu liggéeyee daal boobu duñ ko mën a jaay fii dégg naa la waaw bu ñu liggéeyee daal boobu extraordinaire duñ ko mën a jaay prix bi dégg naa la boo xoolee ñoom xale bu ñëwee bii la ñuy jël te bii nii nekkul original nekkul original maanaam daal mën nañ ne fokkati la da koy sol benn yoon rek mu yàq nga jëndaat waaw kon ñu jàppale la doole leen léegi ci kaw loolu kon xam naa dañ lay jaajëfal di la ñaanal tamit sa taxawaay bi